Baye tey ba ma ñëwee fii si xewu Alou mën naa ne ñëw naa si sama xewu doom lay wax sama xewu jarbaat sama xewu xarit parce que wax naa ko léegi rek Alou tey jii bu doon kii la naan sama marque la parce que tey bokk naa si ñi nga xam ñoo ko dugal ci aar ah te ba mu si duggee ba tey changé wul modeste ba ma gisoon ci Alou laa gis si moom
Alou bu doon sagom sax bu bindee scénario kenn du bind turam ne moom moo def scénario bi loolu nag modestie la te changé wul maanaam cër bi nga xamante ni joxoon nañu ko démb ñun ñi nga xamante ay magam lañ loolu la ñu gisaat ba tey kon Baye fi nga ñëw tey ñëw nga si xew xale bu yaru am jom mën liggéeyam effacé wu modeste macha allah vraiment di ko ñaanal ndam di ko ñaanal li mu song nii yàlla defal ko ci ndam te nee naa ko dara feeñagul liggéey bi ngay def muy di scénariste di réalisateur di metteur en scène mën nga si dem fu sori nit moom boo yaroo ku yaru yor te Alou yaru na macha allah jaayëf
Baye tey ba ma ñëwee fii si xewu Alou mën naa ne ñëw naa si sama xewu doom lay wax sama xewu jarbaat sama xewu xarit parce que wax naa ko léegi rek Alou tey jii bu doon kii la dama naan sama marque la parce que tey bokk naa si ñi nga xam ñoo ko dugal ci aar te ba ma si duggee ba tey changé wul Modesty ba ma gisoon ci Alou laa gis si moom Alou bu doon sagom sax bu bindee scénario kenn du bind turam ne moom moo def scénario bi loolu nag Modesty la te changé wul maanaam cër bi nga xamante ni joxoon nañu ko démb ñun ñi nga xamante ay magam lañ loolu la ñu gisaat ba tey kon Baye fi nga ñëw tey ñëw nga si xew xale bu yaru am jom mën liggéeyam effacé wu Modesty macha allah vraiment di ko ñaanal ndam di ko ñaanal li mu song nii yàlla defal ko ci ndam te nee naa ko dara feeñagul liggéey bi ngay def muy di scénariste di réalisateur di metteur en scène mën nga si dem fu sori nit moom boo yaroo ku yaru yor te Alou yaru na macha allah jaayef da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.